Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jere ngeen jeuf mbokku téléspectateurs bu télévision Al Watania TV di amati mbekté amati contente del soit ak yeen ci sen plateau bu émission Xeltu. Ma fatali rek ni mbokku téléspectateurs yi tay ji mom mbekté ak contente la am mbekté bo xamni amna fu muy manam doré waye amul fu mu yam ba taxna ñaari mbir moko waral bu jëk bi moy lu tollu ci ñetti ay bisingi ni ñu amone bër don noppalu yalla def ni ñu mayat nu ñu del soit ci jamma ak salam del soit ci plateau bu télévision Al Watania wara def ak yeen sen émission bi nga xamni moy émission Xeltu ci lolu ñu am mbekté tamit am gan go xamni gan gu reey la ndax lu tax mu reey ndax té dafa bare téléspectateurs yo xamni bo ba légui ñu ngi ma top ngir ma invité ke ci plateau bu télévision Al Watania TV mu nek na ko xamni ken dotuko présenter ci ligéyam ci taxawayam ci tolluwayam ci kiliftefam ba taxna ku mel nonu sokay yekati muy joggé rew ak rew di ñew da fay jafé waye mom ci walu bopam ak ciofel bi nga xamni doxna sama digënté ak mom mu may mako ñew fi nak nek ci biir rew mi di ganu rew mi ci tollu ci ñenti fan kessé mu war ka fi def ndax té mënul wona ñak baña ñew ci sama invitation waye gannaaw invitation li xéne ñaari fan la fi def ñetti fan lu ci upp mu delu fi nga xamni fa la joggé won ci rew mi nga xamni moy rewum Sénégal koku lu ñu invité tay ji Serigne Bara Serigne Lamine Bara Fall lan kay wax muy ko xamni ku nu ragn la ci walum pac di liggey bu am solo nek timit ke kilifa go xamni ci walu dine kilifa gu reey la mom mi ngi juddo ci atum jounne ak juroom ñenti témèr ak juroom ñaar fuk ak ñent fele ci Touba la juddo fele dalé timit ke li nga xamni moy école tout tankam jangé fa alcorane karim ba am ci lamu ci am yalla defal ka timit ke tawfiq ay mamam jox ko limu yor mu gëstu ko timit ke am ci limu ci am ba taxna ku toll nonu sun ko invité te ñi gën ko xam nak ci borom jaaru yi dan ci ñew ci biir plateau bi mu wax nu jaaru yo nga xam ni ngi toj aduna di toj rew lan moy manam secret bi ba taxna kon lu bari dan ko waxtan tay ji waxtan ci li nga xam ni mom lay yëngatu di walum pacum ciosan da xam ngeen ni kat fu mu toll fi ni pacum ciosan kat nek na lo xam ni tay ji ken werante wul ni mom moy li fac ba taxna kon dan ci waxtan ak mom bu baaxa baax Serigne Lamine Bara Fall mbokku télévision bu Watania mbokku Mauritanie ñu ngi lay dalal jamm ci biir rew Mauritanie dila bayyi nga nuyo ak mbokku téléspectateur bu télévision Al Watania bu plateau bu Xeltu lata ñuy dugg ci biir waxtan bi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi lay nuyu bu baax Serigne Babacar dila sant bu baax dila gërëm ci barke Serigne Touba di la wax rek comme dalal bi ñu dalal fi ñu ci contane bu baaxa baaxa baax di la wax yoit marhaban ahlan wa sahlan di la wax ahlan wa sahlan ya ustazuna di la wax amdan wa shukran ya ustazuna di gëna contane rek ci ñew wi ñew fi ci Mauritanie rawatina invitation bi nga ñu defal ñu joggé depuis Dakar ñew fi uniquement pour yow kon nak ñu ngi lay sant bu baax di gëreum askanu Mauritanie yëpp ak population sénégalaise bu nekk fi ak mauritanien yi ak yeneen xétu doomu adina yi nga xamanteni ñu ci dëkk bi dajé ñu ngi nuyu ñëpp ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi lay sant voilà jërëjëf Serigne Mohamadou Lamine Bara kon defana na tour bi rek amna lo xamni manam wuyu nako ba taxna comme ni mu ko waxé rek dafuma jox honneur bi moy lan moy spécialement Xeltu la ñëw dafa ñëw uniquement pour man maka yëkëti mu ñëw ci réew mi ngir def ak man li nga xamni moy émission Xeltu lu tuutu wul la ci man la lu reey la ci man ba taxna mo wone rek ni émission Xeltu fu mu tollu fi la tay ji nekk na lo xamni c'est international comme ni ma koy waxé sa su nekk ba taxna lu ñuy jëk def mbokk yi présenté bi dama ko daan def en général présenté ko fi waaye dama koy présenté double présentation def naa ko ci maanaam li di door te émission bi waaye damay ànd ak sunu maanaam génie l'incontournable l'infatigable le meilleur le grand l'infatigable Racine Wane mu dem wannu sunu premier élément ci ki nga xam ni mooy sunu invité tey jii di kilifa gu mag di Serigne Mohamadou Lamine Bara Fall ñu dem dellu soit ci plateau bi
djuroom ben fuk ak djuroom ñettelu numéro ci émission xeltu mu dalal gan gu reey serigne mohamadou lamine barafal di patkat nek ko xamne ku nu ragn la ci walu xam xamam judd nak ci atum jouné ak djuroom ñenti témer ak djuroom ñaar fuk ak ñent ci touba mom mu nek ay borom soxna nek timit ko xamne mi ngi défé école tout tankam fofu le ci touba jang fa timit alcorane ba am fa li nga xamne moy fa li jassam li nga xamne moy jang li jëm ci walu khasaayi di nga xamne serigne touba khadimu rasoul moko bind mom ki nga xamni moy mohamadou lamine barafal nek ko xamni ay joge walam diko woyé bara nek na ko xamni ku nu ragn la ci pass passam nek ko xamni ku ubbe ku la ku yatou la waye timit xam limuy def ci man timit ke limuy liggey yalla may ka ci ba taxna mom ci walu bopam ñu bëre ci rew mek bitim rew ñonkey xamal kat diko wax diko tuddé li nga xamni moy borom jaaru yi mu nek ko xamni toj na li nga xamni mom moy fi mu bok waye toj afrique toj tamit aduna bi ba taxna lolou mo waral tax ñu dalal ko ci plateau bu télévision bi mu wané li nga xamni moy menem wan timit ka askanu rewu mauritanie li nga xamni mom leen fassa indil ngir mëna s'affronter ak ñom seen jafé jafé yi nga xamni jakonté nañ ko rawatina jigen ñek ndaw ñi nga xamni tay ji ño tollu ci sey te mënu ñu sey wala ki nga xamni mo wara wutum liggey te amuko comme Lamine Barafal ñew ci fi nga xamni mom moy setu askan wi and timit ak émission xeltu voilà seigne bi présentation bi double présentation là parce que ya tollu nonou alors ma lay gremat encore une fois de plus di la sante bu baakha baax ci honneur bi nga xamné tay ji may nga mako may ka émission xeltu sama laaj bu jekk bi may laaj moy duñu dugg ci ben pogn bo xamni pogn bu am solo la pogn bu leumbele aduna bi mais bala ñu dugg ci pogn bi dama bëggoon nga wax ma mbir mi nan la ñëwé ci yow ça veut dire que li donel la dang ko donu sa ay mam wala ku bax ki nga xamni moy sa yakaro tay ak lek di khadimu rasoul moy ki nga xamni mo la bété li ni mel wala fan nga ko jëlé jërëjëf seigne babacar lolou contane nañ ci lol wax deug yalla ndax té ñew bi nga ñew sama kër rek man déjà sant na ci sunu borom bu baaxa baax liggéey bi nga xamanteni nak ñong koy def lek rek ci dolé cheikh ahmed bamba khadimul khadim ci dolé khadim rasoul ci dolé serigne touba rek ndax yalla mo ñëk wax ci alcorane ma faratna fil kitab min shay'in yalla jël na lepp def ko ci alcorane te serigne touba cheikh ahmed bamba khadimul khadim ci ay domam ba ci ay setam alcorane rek la def seen deun kon al mu'minu al qur'an dalilahum wa taqwa qalilahum lulul yalla lulul yanati bek alcorane newuñu ci bo ci nak donu kesse sax mën nañ ni dafa deugër donu rek sax baxna waye ñun nak dañu dem gestu jang am ay niveau scolaire yu élevé dem ba université dem faculté de la science et de la terre jang fa lepp luy biologie animale végétale anatomie ak mathématiques manam dal jang luy santé dans toute sa globalité manam jang garab jang fac ndax xam nga fac kat bari na mais itim ñun dañu jël suñu temps adina yeb dañ ko gëssu ci walu fac voilà parce que fofu lutax ma laaj la question bobu da fay bare lo xamni dañuy yëngatu ci walu paj bi nga xamni yeen kay def muy pajum manam ciossa médecine traditionnelle médecine traditionnelle mu doon lo xamni tay ji kenn waru ko foyé deug la daan su delu ci ndombal tank yi nga xamni am nga ko ci rew ma nga bok di rewum sénégal ak collectif bi nga xamni seen jëwri ñun denk lepp lu jam ci walu wër giiram wolu na len ci alors mu nek affaire bo xamni mbir la mo xamni kenn waru ko ci xane kenn waru ko foyé alors lolou motax ma laaj la question bobu tay ji si sen liguey da fay bare lo xamne dañ ci am ay jafé jafé ci faral di am nan ngeen kay dundé su ngeen ci dégg ay nit yo xamni du ñuy amé sen ay sak rek dem fu len neex ubbi sen neek rek ñew taxaw di wone sen bop ta li ñuy def li jangunuko gëstu wun ko parce que tuddu nga légui ni da nga dem ba ci université bu gëna kawé pour mën fa gëstu di fa mën jang waaw loolu mom xeyna ci ñu bëgg ci bi waxtaan bi sax dañ ci gëna xam comme ni mako doon waxé sank rek ndax ñëpp yamuñu ndax adina bu ñëpp ñamé rek am ñu gëdd sen sen tout à fait waaw waye nak ginaaw yalla mo bind nonu dans tout secteur wala milieu bo dem amna lu mel lu ni mel ya xam ci politique la ya xam ci côté yoon la ya xam ci walu administration la ak ya xam ci walu fac la ba ci bir médecin yi sax ak docteur yi sax kat jafé jafé yoy def ci am ba ci commerçant yi aduna mo mel non ba ci journaliste yi yalla mo defé non rek fo dem dana am ñu def lu bax mais fo dem dana am ñu def safan ba mohammed lamine bara du ni wax ni ku dal la ku yatula lolou tamit donel la
wala yar bi la waaw lolu éducation la rek ndax xam nga civil la civilisation est la première valeur de l'homme nit ki bu fekke da nga jang alcorane nek sa den nga jang am nek intellectuel yalla may la ga gestu ñu yar la tarbiya la defal ibada defal la tarbiya yaru ci tanku serign bi kon koku mënu ñak yar yar mom moy lepp nit ñun suñu base adina ci yar lañu jangal intellectuel bi nga tuddu legi moy ki jang daara nasaran bi wala intellectuel bi moy ki nga xamni moy ki ñu yar mo xam ci alcorane bi la mo xam ci école ba la intellectuel ku jang rek man pour man ku jang alcorane wala ku jang école ku jang rek pour man koku moy intellectuel ndax ku jang dañu def ci yow savoir faire savoir du à connaître les bonnes manières ya xam ci daara ji ya xam ci école ba ci l'école ba mu ci muti don rek éducation danañ la ko jox te lool éducation li ñu jëk wax ci nit moy nga dal nga poser kon loolu xeyna am nañu makoy qualifier waye pour man du qualité nit mo wara mel nonu nature la sama nature la voilà mu nek lu am solo may fatali mbokku téléspectateur bu télévision alwataniya man ngeen bokku ci waxtanu timit ndax té amna numéro téléphone bo xamné dañ leen ko jox ci biir émission bi mu nek émission spéciale ñu leen ci ñu ci dalal kilifa gu reey tay ji te may fatali du fi yagg te ngeen gaaw bala mo leen di recc ndax té ay xéewal yu bare bare mi ngi ci mom waye ci numéro bobu man ngeen ci jokonté ak mom fi ngeen wax ka seen ay jafé jafé yi ngeen di dund su ko défé mu baxé leen ci bala émission bi di jeex ba taxna ci laaj bobu bu jëk bi ma lay laaj légui nak jëm ci walu émission bi ci li nga xamné tay ji mo tax sax ma invité la ci plateau bi moy jafé jafé yi nga xamné tay ji ñong koy jankontel rawatina ci walum sey gis na ni jafé jafé yi paré na lol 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 bu ci jëk bi manam moy tay ji impuissance sun koy wax paré na lo xamné tas naka kër paré na lo xamné indi naka ay jafé jafé pour yow lan la lan mo indi cause bobu lan mo indi jafé jafé Babacar bu jëk ba jafé jafé ci walu sey ay mak ñoko daan am manam ki xamanteni des personnes âgées yi xamanteni mënon nañu am mën nañu wax ni 50 ans ñoo daan am jafé jafé yoy jëm kaw mais légui de nos jours dañu sétlu ko yi xalé yi sax légui lool daf leen di faral di arriver té lool vraiment nek na du bari muy problème sexualité vraiment muy surtout impuissance sexuelle bi nga wax ci goor ñi muy faible teuré vraiment nek na lu sonal nit ñi trop surtout askan bi mais li ñu gëna sétlu dal pour man régime alimentaire bi ci walu lekkine bi mom moko gëna joxé lol moy facteur bu jëk bi moy facteur bu jëk bi ñaarël facteur bi muy jafé jafé ci walu wër gu yaram lu mel nak diabète ya nga dégg lu mel nak hypertension artérielle bo ya ak yu mel nak ay problème mu nerf sciatique parce que goor dafa am cellule bu nek ci colonne vertébrale muy mu lañ wax moelle épinière bu féké fofu da fay sentir ay douleur wala ay douleur rénale pour mu sey da fay jafé mais est-ce que ndoxum cité bi ndoxum cité bi nga xamné tay ji tok na aduna bi est-ce que du joxé lool bien sûr ndoxum cité fièvre la mais fièvre la bi nga xamné tay itim mën nañ wax ni ñëpp ko am ñi nekk di wokatu seen yaram di tang genre yoyu bari dañuy faral di xamné itim dañu am jafé jafé ci walu sey ndax ndoxum cité waxuma sax néw katan mais ndoxum cité da fay dem ba jur sax goor ci xamné ni tay dafa wara am dom mais ndox sey kaam day wayef am azospermie am oligospermie am mesospermie manam goor bi xamanteni ndox suy gam day woyef bo do meuna am dom koku bari na ci ñi xamanteni dañu ñew ci cabinet ba buñ ko sété loolu ndoxum siti mo neñ ko jural mais itim da fay am ay fièvre yu sew yi xamanteni dal da fay tax ba ñu am infertilité des couples ci goor ñi voilà am na ñuy wax aussi timit que ni ci ndaw ñi xam nga tay ji phénomène bobu ci ndaw ñi la upp tay ji bu jé comme ni nga waxé ñu mat ñi lan ko daan waxé lan ko daan xalatal waye tay ji so xolé ndaw ñi seen walu bop duñuy gis ni ñu bëri ñuy wax ni fond bu metti bi fond bu bari bi parce que bu jëk ñi sunu wajuri xamnu won manam moy bi nga xamni tay ji amna tay ji ci aduna bi bëgg toj aduna bi alors est ce que yaakaarone timit que fond bu bari wa fond bi dañ ci wax ci ñaari patch ndax fond amna ci ñi xamanteni dañuy téla fond sey ta amugo ñu soxna manam lañu warona and ak seen soxna ci sey dañ koy fowé ci all ba manam à l'âge te xam nga légui sexualité bi légui gaay ñu koy téléphoné ndax légui li koy poussé li leen di exposer ci danger bi moy portable yi internet bi lolu lu muy jëk indi sax moy xalé bi dañ koy téla def ci mom xelu sey muy téléphoné bopam fowé bopam nak néna la amna ñaar ki xamanteni day masturbew masturbation ñu jangul wala moy ballu moy goor guy fowé sa bop ba sa ndox di genn legui dañu sel ci jeune yi man buma ñewé Mauritanie ba keur bari na ay xalé yi xamanteni fi dañu ñew di ma jambat lu ni mel ay xalé ci nar yi ci nit ku ñuul et tout mais dañ may jambat lu ni mel manam dal dañu téla du ñëk seen bop seen sakara day téllu ginaaw day tuti parce que sirit bi xamanteni mom mo wër té sakara bi day dem ba déllu ginaaw dugg té lolu jafé jafé la comme ni ma la ko waxé sanxitim néna la téla fo sey bi itim daf koy jur ci xalé yi mais bari na ci itim ñi xamanteni itim ay mak lañ
ay kilifa mat yo xamanteni dañ am jafé jafé dañ am ñaari soxna ba ñett mais ci ñom kenn rek lañuy mëna andal wala fofu la doon bëgg laaj est-ce que soxna yu bari yi tamit du indi jafé jafé wa bu féké goor yalla def na ci yow ngora télo fowé sa bop télo fowé sa bop yalla mën na la def nga magala magatalé ngora mais légui comme non nga ko waxé soxna yu bari ñu bari am nañu ay soxna dëgg la danaka néna la kenn rek lañuy mëna andal ñaar ñi ci dess ñu tok loolu nak amna lu ko waral yeen say day nek xala mystique côté mystique daf ci am mais yeen say itim day nek li xamanté itim fièvre lu mel nak ay prostate ci pay ndax goor ñu bari buñu xassé bam Babacar 40 ans dañu am jafé jafé prostate prostate nak moy dem di tour ndox ci di teud goudi di tour ndox lu bari buñu yexé sax saw sen tank té vraiment lool dafa sonal nit alors donc du diabète kessé mom moy indi jafé jafé bobu nga xamné da ngay tobassé rek saw bi di ñëw nonu non prostate prostate da kay mo koy indi fièvre prostate da koy indi ah d'accord ndax prostate boko dé cette infection la buy nek ci nëkk bi ku goor koku day saw da fay am chaud de pisse à tout moment day bëgg di sawi té saw mi day tang jër té à tout moment day sawi guddigi mëna sawi bu juroom ñaar yoon ci ben guddii wala ñepp yoon taw normal est-ce que di yow Mohamed Lamine Bara Fall am nga li nga xamné mom moy manam secret bobu manam solution bi waaw wax deug yalla amnañu ben garab buñu wax yetu kër gi wanaka sénégalais yu bari ñew jëgë Mauritanie di ñew Dakar dina ñew diko sersi ben garab la bu baax ci walu doole walu ngora te jafé jafé yoy mo wax sank ci walu tension walu diabète walu ndoxum siti bi ak prostate bi ba mu jurul la infection yoyu ak lu mu ci mënta doon ci carton suñu borom boko jëlé yalla dana def traitement la loolu dana ko dindi ba diga mëna andak sa soxna normal même bu fekkon sax dañ la tak xala manam goor gi xamanteni da nga am soxna fi am benen soxna sa benen soxna si def liguey bi xamanteni bo demé ci sa awo wala sa ñaaral do fa man dara boba itim dañ lay may ay garab defal la ay traitement yi xamanteni boko jëlé lolou day dañ ci carton suñu borom wala wala mu nek lo xamni lu am solo la damay ñew ci sama manam deuxième reportage ndax tay xam nga avant may am ak yow émission bi Dakar la ñew ma ñew ma sertsi la sa cabinet ñew tok waxtan ak yow ngani ma dafa am gannaaw yalla ko yonent bi ay nit ñoo xamni tay ji sen dundu yalla daf ma bolé ak ñom de telle sorte que suma len bayé lu tollu ci ben semaine rek mën na len perturber sen walu dundu alors nga acceptel ma ñew fi même su doon ñetti fan ñent fan nga ñew def ko ci rew mi ba taxna tay ji ñew bi ñewu la bo xamni damay wax sax su nek ni Babacar Nam ci émission xeltu bi da fay gëstu lepp lo xam da kay def comme limi koy xé sax su nek ndax kilifa gu melni sokay déplacer war nga jël billet d'avion jox ko war nga jël maintenant hébergement jox ko war nga jël lepp jox ko momu nangou jël en charge bopam ñew uniquement pour ma défal émission bi maka ci gërëm di la sante bu baaxa baaxa encore ndax té duma ko tayi diko wax il faut que askan wi xamni gëstu bi ni def bi c'est pour tout simplement ci sen intérêt ñom ba taxna amna fo xamni timit que dem nañ fa séti ñenn ño xamni ay joggé walem lañu xam ko bu baaxa baax dund ak mom ci muy liggéey bu am solo ñu def ay manam témoignage jëmele ko ci mom ñu dem ci sunu deuxième reportage gannaaw lolu mu dalal kenn ko xamni ko ko joggé la nek talibem nek ko xamni timit ke ba mu nekké tout tankam la kay yoré gannaaw bi nga xamni wacc na alcorane mu djel ko ouf ko mom ci walu bopam mu yëkëti ay kaddu jëmele ke ci kilité gi nga xamni mom la nu dalal tay jilé mbokku téléspectateurs yi ñoo ngi ak kenn ci njabotu Serigne Lamine Bara Fall ñu ñëwoon sétiko ngir mu mëna waxtaan ak ñun ci ki nga xamni moy kilifi gi nga xamni ñong ko wara dalal tay ji ci télévision bu watania señ bi ñong lay ziar di la laaj rek ban kaddu nga ñu mëna yëkëti wala nga mëna yëkëti rek jëmele ko ci ki nga xamni moy Serigne Lamine Bara Fall nga xamni aduna wër na ko da xam na ko bu baaxa ba dëgg la sun sante yalla jël ci yenen te bi sante sun ñaari waajo sante serigne mohammed lamine bara fall mi nga xamne bu joge ci daara ji ba legi mo ñuy tarbiyu di ñu jangal alcorane bu baax yamu ci faccé sé ñuy ubbi ay daara ci dakaru ak touba fepp mbolam julit yépp dal mo ngi leen di jappalé bu baax te yégal wa mortani yeen tamit da ngeen japp serigne mohammed lamine bara fall bu baax te jëma ñew fi sakku ci mom ñaan nakkat ñun ñi mu nekkal de sant na bu baax te dañoo bëgg yeen tamit ngeen sant comme ñun ngeen ñëw fi mu leen jox ci bag bu bulé bi ak bu rouge bi ndomba bi tamit bu leen ko nangu di faté di leen ko wax mu leen koy jox bu baax ndomba bi moom gaay yi soxla nañ ko lool sëñ bi yow tamit ngay gëna dolli ñaani bu baax di fatali talibé di leen dolli soñaat di leen ñaanal
ndax nit kat mom bo démé ba nit dila yaakar ya nga leni dolé dila ñaanal bu baaxa baaxa baax man mi kat wax deug yalla dé bima joxé ba légui rëccuma ben yoon mo ngoy tek ci loxo yu baax dima téyel bopam wala donc ci walu wo timit gis nañu ni jogé ngako comme nim ko waxé nga nek ko xamni timit ke bi nga jogé ci daara ba légui yaangi ak mom alors tay ji mom moy am ay mbax yu xamni ngi koy baxé ñi nga xamni mom moy talib yi comme ni nga waxé légui alors ci dundu bobu señ bara nan nga ñu mëna wax ci mom nit ku woyef la nit ku yaatu la nit ku ubéku la woyef torop sax fini ni bo ma fekkon la mom sa kër ga sax da nga nama ki ñu di sama sëriñ ndax min gi mako min fune lamay yobbu lune lamay digal lu bax lune fini sax dem moma takal sa soxna man makoy sante bu bax diko gëreum Seigne Mohamadou Lamine Bara Fall amna yeneen mbir yo xamni xeyna mi ngi yëngatu lu jëm ci walu social est ce que mën nga nu delu sil ci li nga xamni yo tek nga ci sa beut nga andak mom lo xamni def nako lu jëm ci walu manam social waaw ba tay tamit mom tamit day jappalé wa Sénégal bu bax ay tabaxna ay jaka fofu nonu yor ay daara yu bari ay daayira tamit tabax keur mam Cheikh Ibrahima Fall ci Malika wa keur mam Cheikh Ibrahima Fall ay seutam yu bari dañ fay ñew ak doomu Seigne Bara Seigne Abdou Fatta Mbacké tamit da fay tew ak doomu Seigne Sidi Mokhtar Mbacké da fay tew ñu ngi wajal sax dem siyar Seigne Sidi Mokhtar Seigne Sidi Mokhtar tamit bëgg na mu ñew fa mom tamit siyar señu ndax kat nit mom bu la jappé nga japp ko tan ñun tamit dañoo japp Seigne Sidi Mokhtar japp ko mom tamit mu japp ñu loolu lañ bëgg mom tamit mu ngi def hôpital ci bureau bi mi liggé ci Guédiaway ambosé ay sage femme yëmu ci liggéeyam bi jappalé lépp daal jappalé askanu Sénégal ak Mortani waaw lolu da fay wone ni gis nañu ko sax ñun suñu walu bëttu bop biñ fa démé némé ju ko sété ko fofulé gis fa ñu xamni ay manam sage femme lañu ay infirmière lañu ay manam médecin lañu ñu fekk leen fofu ci bërr bi nga xamni ma nga fofu mu nekk falé ci arrêt Doubalès bu Guédiaway alors mu melna kon mom dafa leungalok ligéyam ak walu médecine manam moderne waaw xam nga nit mom bu la yalla maye rek da ngay bu liyam ci jappalé sa bop kessé da ngay jappalé ñepp na askan wi yalla da la defal ko nga dimbalé askan wi mu ne mu ngi dimbalé askan wi yam defal na hôpital bi bu baax nit ñi ñu ngi fay ñew di faju bu baax nit sa da fay ñew di faju so amul dana la demal ndax ñun defal te yalla tax lañ xam wa deug yalla ñun mom jappal mu ngi ñi jappalé bu baax di jappalé Sénégal gep wa malika tamit ñu bari ñoo xam dañ doon taxawal fofu nek ci mbogos gi di taxawal di tox ak yoy ñu bari da leen di jël wutal leen liggey ñuy gor gor ñom tay ñuy gor gor bu baax ñom tay ma leen sante bu baax ñuy gor gor na xam nga nit mom bo nekk ak mom mu lay diggal nga nungo koko baax waye ke lay diggal ngay bañ baaxo te ñun mu ñuy diggal ñuy def bu baaxa baax waaw ganaw lolou kenen felu ko ki nak mom ku joge walem la nekkal ko fi ci rewumi di rewum Mauritanie mu fi ligey bu am solo andak mom momitimita amna ay mbir yo xamni fegnal nak ci digentem ak ki nga xamni moy sunu ganum tay mu bugon nga laj nga waxnu lan nga nu mu wax ci Seigne Lamine Bara Fall bon ni mu wax ci Seigne Bara ci mom def nit bu bax la et puis nit bu modeste aussi amul ben problème da fay jappé nit yi comme talibé aussi partout du khalat fo djigi fo ki mais bon, c'est quelqu'un d'al qui est généreux bon il a aidé pas mal de gens ici fi avec les ces histoires de bagues et tout ça ni ngay dundé ak mom fi yow yak fi togal fi nan ngeen di jëflanté ak ñi nga xamné ñom ño nek fi ci biir réew Mauritanie oui c'est ça bon ñi collaborer ensemble bon yagul lol sax mais on a jamais eu de problème alhamdoulillah ñu ngi ci ko jamm ak salam ki ñay encore franchement ñu ngi gërëm bu baax lu bëggon nga wax nu ci fan la mbir mi di feñé fan la gëna feñé ci walu ñaani ci walu pañ mi bon ci côté ñaani ci la gëna ci sax ci la gëna dëgër parce que bon avec bagui ñu tumu ñu ci jotton jox amna ñu bari ils ont vidé dita ñu bari dem ñi ci sax côté bagui rouge encore ñu bari jot nañ ko bon leur relation de fille sentimentale ça s'est amélioré avant bon ils avaient des problèmes amna ñu ay galan jafé lol ci côté bob mais là alhamdoulillah Serigne Bara jappané lay avec l'aide de Dieu aussi ça va mieux alhamdoulillah
mu melna kon ki nu invité tay ji kat matna plasam fessna plasam ba taxna kon doomu rewu Mauritanie gi ngeen don laaj Babacar Nam ak émission xeltu indil na len ko wala señ bi deeng li nga xamni mom la ñenn ci ñi la xam def ay témoignages yu am solo jëmele ko ci yow alors ci ben simili rek yon kaddu ko ci yëkëti waaw nangu lool ñu jëk wone muy señ Khadim Bob koku ma ngi ko jëlé ci daara ji yalla def na ñu doxat mako mu nekkat sama loxo wax deug yalla mu nekk nangu tarbiyé ci ñun nekk ñu jëgé lool nekk suñu wét wax deug yalla muy xalé bu baax la comme ni ko waxe ñoko sax jappalé mu am soxna etu muy suñu kër kenen ki ci dess nak mo ñu téwal fi muy mom wolofam sax gis nga xawna dess touti Mauritanie la nar la mi ci dëkk bi waye wax deug yalla itim ñogi liggéey en collaboration ak ñom danaka sa buñu faral di ñew Mauritanie rek ñew fi ci nek la case dañ fay faral di nek bi nek fi ci etu ambassade France danaka fofu lañu faral di nek mais wax deug yalla heure buñu ñewé rek ñom ñoñu équipe bi ñi faral di jappalé xeyna ñepp sax mënu ñu feñ waye ma sha Allah voilà légui duñuy dugg ci benn mbir ma fatali l'incontournable l'infatigable Racine donc mën nañu wax mbokk téléspectateurs yi wan leen numéro téléphone yi nga xamni mën nañu ci bokku ci waxtaanu ñëmé tamit ko ñu laaj ñu seen ay laaj mais laatu ñuy dem ci téléphone bi dama bëggoon ñëw ci li nga xamni mo jëm ci mbirum manam Diaro yi Diaro yi dafa am lu bari lo xamni man ay dama ci deglu parce que bari na ñoo xamni dama leen di deg ñu ci wax amna ko xamni dafa tassante ak man ci Carrefour wax man ni ma bi mu xamé ni man ak yow duñu xamanté dafa ñew néna dak ka wax mu ñewon sét ci la Dakar mais bi mu ñewé daf ni ma sincèrement fu mu nekk fini dama lay gëreum sante la parce que bima xamé ni xamanté nga ak mom dama lay wax ni la ba ma joxé mbir mi dama ñew ñetti fan la ci tek lamu doon wut yalla defal mako alors secret yi nga xamni jaaro yi la bu xox bi bu bleu bi ban mo ci mbir ban la mbir mi nek waaw xam nga jaaro yi seigne babacar buñ ko sello ni la jaaro bi mel jaaro baangi ni pour ñuko musta gis jaaro bu bleu la day am bleu ak vert ci biir mom da métissé la dal ci couleur ay métisse couleur la mais wax deug yalla jaaro bi xamten dal day ubbi lepp luy wërseuk daf lay mussal ci chat mussal la ci lamine kep ku la def liggey bu bon do la japp té bép liggéey bu nékkon ci yow day dañ lolu moy protection bi fa paré day ubbi wërseuk xaaliss manam dal ci activité commerce ci walu bayré ñi bëgg tukki ñi bëgg dem voyager insha Allah rabbi mako wax képp ku jël jaara bi boko také bo demander visa bu ngor nañu may la barki mam cheikh rafal ñaaralu mbir bu itim néna la dalay ar ubbi sa wërseuk jappalé la ci sa liggéey ci tuba bi ci naari ci partenaire yi djublu la gëm la wolu la jox la xaaliss ñu bari ñoo ngi nekk Mauritanie di liggéey ak ay kilifa mais kilifa yi mënu ñu leen jox dara wala mënu ñu ci am dara kon ku ci am jaaro yi ya xam sa jëkkeer jigéen bi xamanteni jëkkeeram mi ngi ci dëkk bi na xefe mu am ko wala jigéen buy liggéey itam machallah voilà voilà fofu timi ma fatali su fekke ni wa régime mën ngeen ma wax ni ma su fekke dafa am ku nekk ci ligne bi rek su ko defé ngeen duggal ko su ko defé ñu jëm ci wal waxtan wi képp ko xamni bëgg nga jokk ak mom rek ci numéro bi nga xamni mom mo nekk ci manam télévision bi ci fofu ngeen mëna jaar pour mëna jokk ak ñun waxtaan ak ñun jëmele ko ci lool bon ci mbir mo tamit dañuy gis ni jaaro bu jëk dañ ko daan def ci walu dañuy bind téré duggal ci biir jaaro bi mais yow gënu waxtane avant sax ñu dugg bi studio dag ma wax ni ma jaaro yu du lenn lo xamni bind na ko duggal ka ci tam ngi tej aduna bi lan moy mbir mi secret bi lan la xam nga jaaro buñu bind alquran da fay xawa graw parce que buñu xolé yenente bi sax dawul tak jaaro buñu bind alquran jaaro biñu bind alquran da fay dugg niru lenen mais ci simple ci simplicité rek jaaro bi yenente bi jaaro da lan tak jaaro mais jaaro akhiqa la lan tak jaaro bi nak akhiqa la khalis la mais ci bir batine mo ci nek ci bir manam dañu jël ay am xam xam yu xoot yu mel naka ay umul musa liggey ko ci bir ci walu ay ñaan mom lañ ko liggey muy jaaro bu bleu bi comme muy jaaro bu rouge bi dañu ñaan ci bir ñaan ci ñaan yi xamanteni wax deug yalla ñu bari dañ dan am ay ndombo diko tak ndombo bo duggé ci douche lay toj ndombo yi itim dañ ko ran duggal ci armer mu toj nga tak ka dem ci toilette saw wala nga sey ak mom yoyu da yaq mais jaaro bi mom niñ ko liggey machallah amul shirk
té lépp ci alcorane ci dolé serigne touba lañ ko def lool lépp ci alcorane ngén ko teñ ngén ko liggéy té muy def timit que manam résultat bo xamné bu am solo la tay ji ci askan wi alors ñu dem l'incontournable le génie ci sunu 3e reportage su ko defé sunu delu soaté nak xamna né du ñak téléphone bi dana am ñen ño xamné daal ci duggu ñu waxtaan ak ñun ci ki xamni moy sunu gëna tay ji di Serigne Lamine Barafal ñu dem ci sunu 3e reportage ci delu soat ci plateau bi gënaaw lolu ki nga xamni fekk nañ ka fa muy kenn ci ko xamni ko joggé la di liggéey ak mom boba ak légui mi ngi xaw yagg nek fi ak laminam ak nek fi ak tankam mom ci walu bopam yëkëti na ay cadeau yu am solo biral nuko ci ki nga xamni moy gan gi ñongi ci ñongi kenn ko xamni ku joggé ki nga xamni moy Serigne Lamine Barafal di Mamadou nga taxawal kilifa gi fi manam ngay jëflante ak mom ci lu bare yu bare yak yoral alors lan nga nu mëna wax ci ki nga xamni moy Serigne Lamine Barafal Serigne Bara di gis nañ ni mom ku mëna liggéeyam la ma sha Allah te ku fonk na liggéeyam te neexna liggéeyal ité man bi mo jëddalé liggéeyam mom ba légui ma sha Allah parce que dañuy jokko mak souvent avant muy ñew fi bëggon doon wax ni dafa bëgg ñew fi après client yi encore soxlo ko mu ñew fi wolu mom momit jël lepp tek sama lox motax client yi ñomit ku mo ci jokko rek ma sha Allah di am lu ko neex dal alors ci walu wo ngeen xamni yeen ngey ligéyendo ensemble tay ji ci manam li bi ligéy tay ji ci walu pacc mi ci walu ma li nga xamni mom moy ci ban côté manam lay le mbir mi gëna feñé fan la ke client yi gëna soxlaay client ñoo ko ñi ci ëpp nak ñoo ko gëna soxla ci walu jaaru yi parce que ñin ni légui dañu bëgg dox ci walu liggéey ci walu ubbeeku ñi ni légui ñin ni gëna soxla est-ce que ci walu wowo yeen nga ci gis manam ndariñ bo xamni tay ji ñi tek won ci bëtt ma sha Allah ba tay ci suba rek am nañu may wo di ma laaj señ bi fu mu nekk ndax ñëw na walu ñëw waaw motax xam ñin ñe buñ ci gis lu leen leer rek buñ ci sonal seen bop di woté di def di ñëw ak seen bop loolu tax sa jëflante ak mom lan nga ci sakku lan nga ci yaakar ëlëk ma sha Allah avancement rek man bi ma dara jokk mo wax deug yalla avancement rek la ci gis te insha Allah ñaan na yalla mu gëna yok bu gëna deugar insha Allah amna ci ndortu bu rafetal dina gëna bax insha Allah est ce que mom ci walu bopam mi ngi xalat taxawal fi ben mbir mo xamni da fay taxaw samp ko fi ci rewum Mauritanie mu doon lo xamni lu gëna yaatu manam ndortu ndossa ndortu la insha Allah ñong ko doon xalat sax pour diim fi tawax bay fi ben affaire bo xamni lepp lu way soxla tu ngay dem ba Senegal di nga mëna am fi ci bir rew insha Allah wala kon mbokku telespectateur yi yakar na ni wax joju lerrna mu melna kon amna manam sumbu yu bare yo xamni ki di Serigne Lamine Barafal taxawal naka fi am ko yene def ko ci rew mi nga xamni moy rew Mauritanie ndax dama kay wax rek ni rewum Mauritanie ak rewum Senegal sorti ci ak def ci la ba taxna kon kon mbok yi yene ko degundo werante manam xux xaan kay ñi di waxe ba taxna amna lu bari lo xamni meun nañ ko manam set ci geustu ko ndax te comme ni ma kay waxe sa su nek television al watania xeltu bu Babacar Nam du dox ludul ci lo xamni askan wi ñoko bëggal seen bop soxla ko ndax te li lu ñu gulet la te defa naan da ngeen ci gis seen bop fek fa kenn ko xamni ndaw la waye momé timit néna kat masul jëflenté ak mom waye kuko joggé la jëflantel koku moko wax lu bari ci mom mu doylu ko ñew tay ji dika sétsi wala soxna may mëna ñu ñëwon ñu tassanté fa ak yow tay ji fi nga xamné mom moy makanu Serigne Lamine Barafal alors ñu bëggon nga wax nu lan mo la fi indi tay wa lima fi andi moy dafa am ben nit bi nga xamanteni dama ko xam bu yagg xaritam la ñom ñaar dañu xamanté ñu defal ko lu bari te lim ko defal yépp ko gis na ko tek na ci bëtam waaw koku ba ma wowe wax ma dafa wara ñew tay ma xey ñew set ci ko ziaré ko parce que ma sha Allah li muy def mën na ko bu baaxa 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 baax waaw lool mo ma fi andi tay alors ci walu wowo tay ji ba ñoo fi tay ji sertiko nga sogam bi gisante ak mom alors lan ngay wax ñi nga xamni tay ji ñoko yakamton mu ñew biir Mauritanie te xeyna sax daanu yek ni mi ngi fi ci biir rew mi ñew na fi alors lan nga leen di wax tay ji
ci ki nga xamni Seigne Lamine Barafal la bien vrai que ni yow tay commencé gulon de jëflanté waye comme ni ko sa ay xarit ak say joxe walé waxé waaw man ak mom dugulanté wuñu jëflanté wuñu mais gis na ko muy defal gis na ko waaw té gëm na limuy def tek na ci bëtam waaw ma sha Allah limuy def mën nako donc dama ñëw pour gis ko di conseiller aussi ñëpp nañu ñëw dugulanté ak mom duñ ko rëcc ci walu wo jëflanté bi ci lan nga gëna bëgg tay mu jëflanté yow ci manam zahir wala batin manam tay ji jaaro yi nga yow nga soxlo parce que jaaro yi mom deug na tak no dëkk bi waye ci ban côté deug nga gëna bëgg tay ji jëflanté ak mom ah dama ñëw rek pour jëflanté ak mom waaw di xool liñ may wax li gëm na ka motax mu ñëw suma ko gëmul won duma ñëw waaw si jaaro yi ak yépp ak ku fébar ak yépp na fi ñëw day fajaaté ma sha Allah façon faj yu bari mu ngi fi inshallah doko reccu wala mbokku téléspectateur yi kon mu melna kon ki nga xamni dañ fi dajanté ak mom di soxna Maymouna mu yëkëti ay cadeau jëmele ko ci ki nga xamni mom moy sunu gënu tay ji mu melna kon mak ak ndaw xalé bu gor xalé bu jigen ku tollu ci sey ku tollu ci wutum liggey ku tollu ci yeketiku kenn ku nek ci ñom yaangi jokk ngir mëna fexé ba wut lo xamni dan la rawal da ci ki nga xamni moy Mohamed Lamine Barafal wala kon mbokk yi lolou moy element yi nga xamni indi loon len ke lata sax xamna ñu anda ak mbokku ñi nga xamni ñom ñoy yëngatu ci walu téléphone bi su fekke ni nek nañu en ligne Rabah Racine ngeen bay leen ñu dugg ci comme ça ñu mëna waxtaan ak ñom ñame timit ak ki nga xamni moy kilifa gi señ bi ñu dem ci yeneen mbir bala sax ñuy dugg ci li nga xamni mom moy téléphone bi ndax dafa am benen poñ bo xamni dafa ma amal solo lool ndax te gis nga ci bureau bu liggéeyu kay yi dañ ci gis ay mbir yu kémané mbir yu doy war mbir yo xamni en général dañ ci gis nit ñoo xam dana añanante moromam dañ ko soxoré nit ko déjà loolu mo moy Afrique bëggunu ku jox ñu bass ko deug la alors tay ji nan ngeen di dundel yool yow mi nga xamni en tant que tay ji kilifa go xamni yaangi yëbut ci walu est ce que da ngeen ci am ay doléances yu bari yo xam dana ñew ci yeen laat nga ko sank ci bir élément bi sax ci walu mystique ndax buñu sétlo légui askan bi dañu bëri problème mystique ndax dëkk bi ñu bëri ñoo gi liggéey mais mënu ñoo dem ndax amuñu ay ñaan ta xamuñu fuñu jëm aussi mais buñ ko sétlo légui comme niñ ko laajé volé mystique bi dafa bëri trop ci askan bi nit ñu bëri dañu nekk ci barab liggéey difa liggéey mais duñ fa mëna avancer wala duñu mëna am xaaliss xéxanté bi dafa bari manam dafa bëri jalousie bëri méchanceté da ngay def lu baax sax mais lu baax la ngay def kenn du ko gis dafa melni sa barab liggéey kay say erreur lañu gis di la marabouté di la sanni ay liggéey di la mettre en mal ainsi de suite vraiment lolou dafa bare trop legui ci di keuru liguey kay yi bari itim ci keur yi xexante bi bare na waye limay wax rek moy très souvent nit ñi liñu wara def moy wut lu len ar def sa yaram nga xamanteni kep ku la def liguey bu bon mu delu ci kaka defon wala kep ku la def liguey bu bon itim bu mu la laal vraiment lolou mom am na waalaikum salaam wa rahmatullah koku señu waaw ñu ngi lay nuyu koku waalaikum salaam wa rahmatullah waaw ñu ngi lay déglu señ bi su fekké dafa am lacté bo bëggoon lacté nga wax nuko voilà koku réseau bi baxul may ñaan Rabah ki nga xamni yaang kay jël nga jël ko bien avant waaw ñu ngi lay déglu bu baax señ bi bismillah ba yaang ci jamm ñu ngi sant yalla bu baax señ bi temps bi dafa xawa xat nga ñew directement ci sa lacc ak lo bëgg waxante ak señ waaw señ baara mom la doon laaj jaaro bi ko wana lay démé waaw lolou xam nga mënnu ko wax ci li jëm ci walu télévision bi mënnu wax lolou ci walu télévision bi mais da ngay jël numéro bobu nga woté su ko défé après nga wat ke mom dana waxanté ak yow numéro bi waaw waaw ñong lay après mo wax après émission waaw après émission bi nga woté wat ci numéro bobu waaw waaw ah waaw kon ñu ngi ñaan bokku auditeurs yi voilà donc ma doon fatali bokku téléspectateurs yi su fekke ni dafa am ko xamni dafa bëgg jokonté ak mom soxlawul te amo len lo bëgg lérlu ci walu wir gëram ci ci biir émission bi soxlawul ngay dugg pour gagner du temps wala jël ligne bi nang ko wo rek ci numéro bi nga xamni mom lañu
mom lañu mom lañu afficher su ko défé da ngeen mëna jokk ak mom après ngeen mëna waxtaan ak mom mo gëna yaatu ñu dem su féké ni Rabah xamna keneen ku nekk ci boom bi ñu jël ko jokk ak mom mu wax nu mom tamit xalatam Rabah allo waaw soxna si ñu ngi lay nuyu waaw na def ñu ngi sant yalla bu bari alhamdullilah allo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah da da soxna si est ce que mono wañi sa radio télé bi wala télé bi fay ko bay ziyar seigne bouba wa ñu ngi lay fay soxna si fayal télé bi s'il vous plaît fayal télé bi s'il vous plaît manké wañi ñu ngi lay ziyar ba soxna si nga def allo assalamu alaykum wa alaykum salam fan ngay woté soxna si man ci may sante bu wër fan ngay woté fan ngay woté man may woté ah wa soko sim wa lan moy sa soxlo lan nga bëggoon lan nga bëggoon laak serigne bi voilà donc c'est un problème parce que may ñaan mbokk téléspectateurs aussi timit que ñu wañi sen téléphone sen wa ñu ngi lay dégg voilà donc mu mel na kon ma nga doon ci poj bu am solo moy manam añanante bu metti bi am ci walu xex bi waaw xam nga xex bi legui dafa bari niñ ko nek legui Sénégal Mauritanie ak Sénégal ayam bo bari ñu daanu sa kaw so bari wu ñu daanu sa kaw kon nit lo meuna def rek wutal lula ar ba kep ku la def liggey bu bon bu mu la laal kep ku lay jema jaxase di la mettre en mal bu mu la laal parce que niñ legui bo nek sa yoon di liggey dañ lay nek di la xex ak yu deme non ci lepp nak ñi commerce ak ñi nek seen bir keur même jigeen ñi nek di sey ci walu jalousie méchanceté yi dafa bari trop ci sey wuju yek ndike yek yoyep amna kon l'essentiel liñu mëna wax moy ni ku nek mënañ na wun nga wul sa yaram lula ar ndax ligéyenté bi xex bi dafa bari trop nek ci entreprise itam bëgg fa jëm kanam yoyep ñu dafa la ay ñaan mu nek poj bu am solo mais amna benen aspect bo xamné timit que lembalina aduna bi jafé jafé yi timit dañ ko sey gis ñukay wax problème rap ak problème jinné waaw problème rap waaw pour man rap ak jinné febaru manam faru rap ak ken xam waaw pour man rap ak jinne ben la rap ak jinne ak sheytane yep ben la parce que yoy wolof mo def difference bi rek ndax ci alcorane buñ demé ci alcorane comme ka tawé dafa gatt surtout jinni yalla alcorane jinne la fa yalla wax ci alcorane rap amul ci alcorane rap nak wolof fakoy wax manam rap moy jinne ak sheytane ak faru rap ak yu demé non surtout la jigen ni ñi ci bëri ci ñom dañu am problème faru rap ñoñu nak lima leen indil ak may leen ko muy jaaru bu rouge bi ñi xam tane dañu am faru rap ak genre demé non buñ ko amé surtout jigen ni pour am jëkkeur wala goor ñi xam tane dañu nekk ak seen ay couple mais mënu ñu tak jabar dañu dajalé xaaliss pour ñu am ta am soxna sax c'est un problème ñoñu buñ leen jabar dañu am duñu am andalé dañu am andalé légui lool dañ leen koy sangat ay chatak rabak ligé yu demé non dañ leen jox jaar bu rouge bi ñaanal leen ci inshallah rabbi ñu am borom keur bu dé jigen surtout jigen ñi xam tane toga bi dafa yag mais rap nak ñi xam tane dañu am faru rap dañu gënt ay gënt yu lendeum ay xol buy tang symptôme yi muy feñal luñu am day dem surtout buñu goor bu len bëgg tak bu ñëwé ñaar yoon ñett mënuñu am sax copain bu len nek ak ñom 2 mois wala 3 mois amna différence entre rabbi ak jinné bi dafa am différence waaw xam nga amna ji xam tane ñu am jinné bi xam tane daf len di yakal manam am jinné bu len di yakal am ñom tane dañu am faru rab mais xam nga rab dafa bari ay façon dafa bari ay xéet amna jinné yi xam tane jigéen ñi lañu top ñi goor ñi lañu top ñi gënt di sey di foy sen bop mënuñu am jëkkeur ainsi de suite amna jigen ñu bëre tay mënuñu am ci kan ndax faru rap loolu dañ leen koy fajal may leen ay souru may leen ay ñaan jox leen traitement wu jaaro bi ci katanu suñu borom dañu am jëkkeur bëre na ay mère de famille ñew ci ñun ñu wax seen doom dañu am togaay bu yag ñoñu ci katanu suñu borom ku ci tak jaaro bi du yag dara suñu borom dal la may nga am borom kër gu baax da day dindi walé rap inshallah voilà amna benen poñ bo xamni tamit poñ bu am solo la muy manam li jëm ci li nga xamni mom moy walu wutum papi wax nga ko sank muy walu li nga xamni mo jëm ci walu visa mo jëm ci walu examen yi alors lol timit que nan lay démé alors parce que dafa am bir mo xamni timit il faut que aussi timit que nga baxé ko tay askan wi ñu waxtané ko mu gëna lèr ci bop ñi ndaxte nit ñi ay jafé jafé kessé lon problème kessé lon mais dañu amatul qualité solution manam qualité sax qualité manam confiance ci manam tay di kilifa yi ngeen doon tay di parce que bari na ño xamne ñuy jaar fenn yaq fa yaqin bo xamne yaq bu doy war deug la ba tax na kenn ñametul kenn deug la waaw xam nga wax nañ ko sank bo setlo ndax fepp la yoyu am fo dem amna ñuy def lu bax mais fo dem amna ñuy def safane ba waye yalla def na ñepp yamuñu ci katunu suñu borom dal ñun kep ku ñu yalla bolel ci katunu yalla dinañ ci japp suñu kem talay katan dimbele la tek lepp ci alcorane duñu genn alcorane ci alcorane ci yalla ci yenente bi ci serigne touba chamad bamba ñun lool rek lañu jang lool lañu xam serigne touba rek mais dal li mëna mëna wax moy xex bi bari na yaq yaq bari na mais inshallah amna ci yaaka ci katunu suñu borom bu bax wala seigne bi
Voilà, kon ñu jël amna ñu ngi may wax ni ma amna ñu nekk ci ligne bi ñu jël kenn wala ñaar ci ligne bi. Assalamu alaykum. Allô, assalamu alaykum. Waaw Rabah dafa mel na amna ay jafé-jafé ci walu ligne bi. Allô, assalamu alaykum. Voilà, donc amna ay jafé-jafé ci walu ligne bi. Ñu ñëw ci benen aspect bo xamné tay ji aussi tamit sonal na. Askan bi parce que bare nañu koy jambat lol mu jëm ci walu hémorite lan moy indi problème hémorite lan moko indi wa xam nga hémorite señ bi ma ngi lay jaar ba ci lolou question bi parce que bare nit ñi xam tane hémorite daf leen di sonal daf leen di def ay ballonnement de ventre seen biir bi day ballonné def ay reflux gastrique def ay gaz duñu yag ak japp suñu jappé day gaaw tok ñuy geex koor gi su joté duñu mëna wor boole ci item surtout buñu démé toilette duñ fa mëna génn dara ay gaz ak lañu génné wala diñu génné day melna bu xar du normal dal boole ci item day génn ci souf ci seen togway day metti surtout nak lolou chauffeur yi lay gëna sonal ak tailleur yi ñi tok bu bari ak bureautique ñi tok liguey bureau bari mais surtout sénégalais yi wala mauritanien et ainsi de suite ñu muy faral di dal dañ leen di jox ay traitement ci ben 15 jours 20 jours rek inshallah rabbi lol day rek voilà ndax hémorite dana dem ci phase sax bay nacc bay def ay saignement taw lolu vraiment nek na lu grave amna jigen ñi xamanteni daf leen di dal mais très souvent ci accouchement leen di dal voilà ci accouchement leen dal bar nañu mi dal ci accouchement mais ci walu bar nañu xamni timi duñu wax ni dañ kay opérer est-ce que opérer bobu du risque wa parce que ñaaral ñuko faral di opérer da fay faral di delsu wat wala opération bi itim da fay nek lu cher te da fay nek lu metti te en général man dal opération bi mom bala ngay dem di opérer ñewon ñu def ci suñu pexé ba paré man opération bi dal duñ ko gaaw digal nit ñiko opérer won ñi ci bari lolu da fa len dalat alors jigen ñi nga xamne duñu taxaw nak jigen ñi xam tane dañu am problème infertilité biñu wax sax stérilité parce que le mot stérilité dafa 10 manam jassir manam ñom dañu taxaw dañ doon jur juratuñu wala ñu musuñu am dom ñoñu en général dañu am problème fibrome de l'utérus wala dañu am problème kyste de l'ovaire ak yu démé nonu wala ay problème infection bu mu ci munti doon dañ lay may ay garab te kenn du la defal ben opération te lolu dina daj ci carton suñu borom ak goor ñi xam tane dañu am problème azoospermie oligospermie wala ndox suy ka bi dafa woyef ñoñu buñ ñoy jënd ci ñun ñoy defal len ay traitement may len ay garab ci carton yalla lolu yalla dana ci tawfe même pas 2 mois couple bobu dana faral di am dom inshallah voilà Rabah su fekke ni amna ku nekk ci ligne bi ñu gem ko jël defal na ni mi ngi xëccu bu metti mais problème réseau bi timit que moy poser problème allô salam alaykoum. Allo, salam alaykoum. Ak salam. Waaw, soxna si ñu ngi lay déglu nga indi sa laaj, waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay dégg nga indi sa laaj. Waaw, dama bëggoon xam sëñ bi fu mu nekk fii ci Noachef. Waaw, waaw, léegi da ngay jël numéro, soo jëlee numéro bi ngay woote, soo ko wooyee après dana la wax fu mu nekk. Voilà, numéro bi affiché ci bande bi. Voilà, mu ngi non voilà. Donc Rabah ñu dem parce que télévision bi daf ko yok bu musseus ba nga xamni donc jafé am deg bi may ñaan képp ko xam dafa bëgg duggu laaj li muy laaj. Def na wax naka fi légui soxlawul donc ñuy gagner temps parce que émission bi dafa xat ben waxtu mu ñu ci wax lepp. Alors de telle sorte que so bëggé duggu di laaj fi kilifa gi nek donc dafa ñuy jëlal du temps jëlal numéro bobu rek nga woté ci soko woyé da mëna jokko ak mom waxtaan ak mom légui cheikh bi ñu ñew ci benen mbir bo xamni tay ji nek na lo xamni sonal na timit sonal na askami ndax tay ji ko wax lek sax daf kay ragal so waxe mu parce que legui loy lek sukar nga ci so lek ci ap sukar nga ci banana bi sukar nga ci mburu mi sukar nga ci legui ñi ñu fannu jëm su fekke ni legui lek bi ap sukar lu to ku lek ñu ni da nga so lekke da ngay am sukar da ngay am diabète mu nek lo xamni lu doy war la te diabète du ñu wax ni type 1 type 2 deug la waaw diabète de type 1 ak diabète de type 2 li sen différence moy diabète bi xamantene dafa am dafa dem ba am dafa dem ba xamantene dafa jël insuline muy malade bi day jël insuline koku dafa dem ba diabète bi dafa avancer ba mu upp dafa jéggi dayo tamit mëna dund ak lolu di dund ak lolu tam du ko xam ba waaw bëre na nga xam tane ñu jéki jéki rek daanu AVC te fekk dañu amone tension maltraité li lek am diabète ba paré xamuñu ko duñu dem ci docteur duñu consulter wu duñu faju itim wala ñu am diabète ba paré nangu ñoo faju japp ci bi di lek wala nek dawlin bi wala lu leen neex ngeen lek parce que ñun walu yi suñu bëggé féré ci fuñu jëp ah ngeen lek fruit ak lek légumes
suma amul sama poste bi su disul nak nga lek ciéré nga lek dugub batay mo tane xam nga maam yoy liñ dan dundé dañ dan lek dugub amna sucre mais batay itim am xam nga sucre dafa am ñaar sucre dafa am saccharose am glucose dafa am sucre bu nek ci fruit am bi xam tane dafa nek ci can à sucre ban mo ci gëna graw saccharose mo gëna graw glucose mo gëna moins te glucose boko déssé mo nek ci dugub mo nek ci légumes yi mo nek ci fruits saccharose mo gëna dangereux kon liñu mëna wax rek moy nit ki xam tane dafa am diabète amna ay traitement yiñ lay mëna jox ba sa taux de sucre mëna dañ ci katanu sunu borom wa mais señ bi da ngeen di joxe ay garab yo xamni goor daf kay jëfëndiko ngir mëna yek bopam mais garab yoyu est-ce que amul danger aussi timit que nga kay continuer ba soko bayé doto don dara waaw xam nga boba fa fek ni ngay jël ay aphrodisiaque xam nga ñu bëri ñoo ngi jël ay garabu ngoor ci ay hôpital ak ay bërebu fañukaay mais ay aphrodisiaque lañuy jël mais li xam tane traitement naturel la xam nga fièvre ngoor ya gën dal suñu mam ta dañ dan dem ba 100 ans di am doom légui nak légui bu jëk mo ngi dañ ko dan fajj diko fajj mu wër ñun am nañu ay garab yi xam tane mën nañ ko fajj mu wër mais bu fekke da ngay jël ay comprimé ay doom yi xam tane xamoo nuñ ko defré nga jël ay aphrodisiaque daf lay indi ay problème lolu mo tax ñu bëri dañ dan jël ay aphrodisiaque mais daf lay indi problème légui dal solution amna garab yi xam tane mën nañ la ko jox ta daf lay fajjal lolu ba mu dañ ta do am ben jafé jafé ci walu ngor wala ci walu sey mais amna ci itim gis nga garab bo gis amna effet ta garab yi itim comme ni nga lajé kéro ci garabu wolof comme ci garabu tubab da am ay effet secondaire day dem ba indi la ay problème mu rénal ay insuffisance rénale ainsi de suite mais xam nga ñun dañu jang garab gëstuko néna IST lañu génné ci fat ñu nek Dakar xam nañu bu baax ci lool dañu jang lepp luy principe actif garab lepp luy molécule garab ñu dañ ko gëstu ci reine bi ci feuille bi ci tige bi ainsi de suite ndax néna la suñu mamé dañ daan fièvre di faju te di dund ba téméri at légui askan bi mënutuñ ko dund li tax mënutuñ ko dund dañu bayyi liñu mom ñun nak tay ji li nga wax émission xeltu manam buñu perdre suñu valeur traditionnelle xeltu ba légui borom xam xam yaangi fi borom xel yaangi fi ñu jang nga fi ñu jang alcorane jang fat bi ñu ngi ci dëkk bi te yalla may leen kon ci katanu suñu borom febar yi nga fi jotul lim ak yo limul sax ndax ta bi mayew ñuko ci katanu suñu borom dañ ko fajj ba mu wër ci doley serigne touba ak mame cheikh ibrahima fall voilà mu nek lu am solo mbokku téléspectateurs yi def na ni ki ñu invité tay yi mat na plaçam fess na plaçam comme ni mu ko waxé sank ci reportage bi mu nek kilifa go xamni kilifa gunu ragn la ci liggey bi nga xamni ni ngi koy liggey mu don lo xamni timit ke dama ke indi spécialement pour baxé ka askan wi ndax té temps mayu ko ko xatna waya bima ko waxé dafa ni ma man ma la soppal sama bop bëgg la sama bop ba taxna loma ñaan dama la kay may mu ñew fi ngir fi def ñaari fan ñett ba ñenti fan ngir baxé askan wi ndax sa ta mayukul mayulako to lolou man xamna ci dara ndax tay ñewna ba ci birep xam ni ngay liggéey ak professionnalisme bi ngay liggéey ak pass pass bi ngay liggéey def na ni su fekkon ni won copar la wala xaliss kessa la soxla wu ngay exifi ndax bama ñewé fofu fekk naal fa ci anam yo xamni def na amu sax jottu de Mauritanie mi ma la wax ni la Mauritanie ak Senegal ben la te war nañu ñomé timit ke di baxéwu ci yow ba taxna racine moy ki nga xamni moy l'incontournable mom la kay wax garab bi nga jëkke ñew da nga dima ndax ki moy racine man la dedet du mom ça veut dire que donc racine mom légui international la voilà mu nek ko xamni comme nima kay waxe l'infatigable l'insupportable ki nga xamni moy l'incontournable comme nima kay waxe c'est le grand des grands racine sou fekke ni paré nga question quiz du ni dem ci question quiz yi su ko defé ñu déllu soit ci plateau bi mëna jéxal suñu waxtaan ci li nga xamni moy téléspectateurs yi ak yenn laaj yi nga xamni dess na pour ma laaj ke ki nga xamni moy kilifa bi ñu invité ji nga jox ma sama générique ñu dem déllu soit ci plateau bi so gam di dem ci question quiz señ bi question quiz nak yow sétane katou xeltu nga parce que ci walu youtube dang ko fay sétane lu béré béré alors tay ji ñu wax question quiz am nga ñaari personnalité yoon yu lay wax tay ji dana doy war nak invité sa serigne ci bir plateau ba paré dika lajulo waye nak dana xaw doy war dama lay jox ñaar ño xamni non le concept émission bi li démé ci ñaar ñoo ñu 30 secondes nga am pour wax nu kan mo nek ci gannaaw photo bi deug la ku ci jëk racine kan nga ñu présenter ku ci jëk racine kan nga di présenter ku jëk ki nga xamni mom la ñuy wan serigne lamine bara fall ñu dem ñu xol kan la ñu racine di proposer waaw
Racine ci kan la? Ah, ci mom naka dina xam. Hein? Ah. Voilà. Ki est ce que kilifa bu mag la, kilifa diina bu mag la bo xamni ku ko bëgg nga. Ki de dafa ne jambaru Serigne Touba gi la. Kan ci ñoo? Ki de doomu Serigne Touba la. Ki? Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou. Ki de doomu Serigne Saliou. Est-ce que woor ni Serigne Saliou? Ki ragal na Serigne Saliou la. Serigne Saliou la sax. Serigne Saliou la. Wallahi Serigne Saliou. Hein? Serigne Saliou la. Hein? Waaw, ki mom Serigne Saliou la. C'est sûr. Jambaru xel kom jangi. Deur way. Waaw, jambaru xel kom jangi. Ki moy soppé ñëpp, soppé mouride yëpp, wallahi ndaysan. Wallahi jëm ju tedd gi ni. Ku tedd gi ni. Ki moy Serigne Saliou Mbacke. Moy borom xel kom, moy borom jappandal. Ndaysan. Borom loka. Ndaysan. Waaw, ki dal mom moy lepp mouride wax deug. Ndaysan. Li dal képp kuy mouride dal, ki moy Serigne Saliou, ñëpp xam nañ ko sax. Tayji fi la jéné mbettel la, nan la def ci yow tayji soko gisé tayji. Waaw, parce que ñun Serigne Saliou daf ñu def dafa doli ci ñun motivation, dafa doli ci ñun jambar, dafa doli ci ñun gëm. Dafa def ci ñun talibé. Xamal ñu ni liggéey rek mo woor, xamal nañu jang rek mo woor. Xé bo xolé xel kom gi ma wax, bo xolé yim daaray Serigne Saliou yima wax, nga xamni jang ak liggéey rek ko wër. Dëgg la. Kon ci biir loolu bu nit ku nekk bo teŋko ci loolu rek Serigne Saliou defal na la lepp. Ñu daal Serigne bi defal nañu lepp barki Serigne Touba. Alhamdulillah. Racine defana ni waxon na la nga mettel ka mais dafa melni mettelo. Dafa melni mettelo ko Racine, dafa melni mettelo affaire bi. Légui dañuy dem ci suñu deuxième personnalité. Fi nak mom trouver mom soko du ko trouver sax ñu dem ñu set kan lañu indi muy deuxième personnalité señ bi ki kilifa gu mak la ci rew mi nga bok jogé fa ki est ce lu jabar Macky Sall soxna Macky Sall ci madame Fay Sall warna mëna né dédét ki day yëngatu ci walu wërgi yaram bi ngay yëngatu ta am nga lëngalo ko mom sax lëngalo bu am solo bo xamné yeen ngay liggéey. D'accord, qui kon ki soxna su bax sa la soxna Eva Maricol Sec. Est-ce que c'est sûr? Waaw, ragal na mom la. Hein? Eva Maricol Sec la. C'est sûr? Waaw, ki Eva Maricol Sec. Ah, soor bi est-ce que musoram la? Waaw, ki mom day yow rek di sané de ki gawma ni ko mom la de. Eva Maricol Sec la yakar ni mom la ndax si walu wergu ram lay yëngatu. Waaw, ku mu koy mom la Eva Maricol Sec la. Waaw. Voilà. Eva Maricol Sec. Voilà, moy jeurign ju nu denk lepp lu jëm ci walu wergu ram fofu rewum Sénégal. Am nga jëflenté bu reuy bo xamni am nga ka ak mom. Wa parce que Sénégal bo day xol benn bop la. Fadju Sénégal itim benn bop la. Muy médecine moderne comme muy médecine traditionnelle parce que état bi itim dafa geussu ci walu médecine traditionnelle ak moderne. Eva Maricol Sec itim dafa japp ci fadj bi. Jappalé ñun ñëpp wax deug Yalla ba ñun suñu cabinet sax am nañ fa ay médecins, ay sage-femme ak ay urologue ak ay infirmière d'état, sage-femme d'état pour jigéen ñi taxaw ak yoy yépp dañ ko fay liggéey en franche collaboration. Docteur yi ak yépp dañu and de liggéey ci médecine moderne comme médecine traditionnelle parce que état au Sénégal ci loolu lay dox légui. Voilà, may remercier fofu timit que dama leen di remercier bu baaxa baaxa baax sama ñetti soxnu yoy ma fekkon fofu ñu gattunuma kérok bima ñëwé gëm la gis ndaysan ubil ma loolu mu am ci mbékté loolu. Voilà, ma leen di gërëm de passage ci plateau bu télévision Al Wataniya di leen wax rek ni leen ñu bok ndey ñu bok bay te defana ni réew mi ni la wara doxé Afrique ni la wara doxé suñu bëggé Afrique jëm kanam suñu bëggé digënté réew yi da tax ci plateau télévision yi ci lañu mëna jaar pour lepp mëna jaar yoon. Voilà, donc rabax su féké né amna ñenn ñu nekk ci ligne bi ñu jël lén su féké né amul kenn ku ci nekk ñu déllu ci plateau bi mëna continuer suñu waxtaan ak ki nga xamné moy kilifa gi. Voilà, donc ñu jël ki nekk ci ligne bi ba xam mom timit que lan lay laacc. Assalamu alaykum. Waaw, señ bi ñu ngi lay ziar. Señ bi assalamu alaykum. Waaw, wa alaykum salaam. Waaw, señ bi su fekke da nga am laaj boy doon laaj señ bi mi ngi lay deglu. Waaw, man dama bëgg laaj señ bi. Problème jigéen nga xamanteni. Dafa doon am doom. Doom matugul fi nga xamanteni war na taxawal. Légui bu ombe rek. Mu yaqku. Loolu la nga bëgg laaj. D'accord. Légui sa soxna la, soxna so sa soxna la. Waaw. Waaw, d'accord. Mom amul problème fibrom wala amul problème kyste? Non, mom dem na hôpital la def na tout analyse ba ñu amul ben problème. Waaw, lolu kon day ñew ñu xol ko, buñ ko xolé dañu mëna xam ndax dafa am problème rap wala yu démé non. Mom day def ay dafa taxawal ay avortement, dafa am ay avortement. Mom manam bu taxawale day am so soxna dana taxawal ëmb ben ba ñaari wër mu yaqku. Waaw, wala. Waaw, comme que nga lolu du problème hôpital, xamna kon buñ ko xolé dañ nga xam ndax affaire rap lay def. En général yoy far problème rap lay nekk.
waaw kon waaw kon señ bi mooy sa numéro waaw fofu ngay woté da ngay woté fofu so woté fofu rek après mom dana jox conté ak yow après waaw inshallah voilà jërëjëf koku nga xamni mo fi woté légui alors señ bi dunuy ñëw ci wëyel ci manam waxtan bi alors señ Lamine Bara man dafa am lu ma jaxal parce que sank ci bir présentation bi rabax may ma tuti ma ñëw parce que lolu duma ko dag bala xel mi di dem ci bir présentation dama ko faté yow dama ko faté parce que dama bindon très polygame waaw señ bi deg na ay borom soxna nga de waaw lolu yalla dogal nako parce que wax deug yalla amna luñ ci yalla may amna luñ ci yalla denk xeyna nak duma wax nombre bi ci télé bi waye am nañ ay soxna ma sha Allah bam ko ñeen di ngeen di geestu rek yow ñoo nga ba Dakar waaw duggu samay entourage duggu samay soxna duggu ci njabot gi parce que man dama xaw jaxlé ci serigne ci mom lek bu neex serigne ci wa soxna yu rafet serigne ci auto bu rafet serigne ci kër bu baax serigne ci waaw mais waaw xam nga lolu serigne touba cheikh ahmed bamba mo ñu ko liggéer rek waaw serigne bamba mom moy def lolu njabotam di def lolu ay talibé ginaaw ñun dañu fété yo lepp jël talibé gi serigne touba moko def ci talibé yi rek bam seigne touba jox nañu jouni soxna mom lolou mom soxna yi mom jouni lañ ci jox wa mais est-ce que tay ji du don lu 10 lu jafé tay ji ci sen liguey ni ngeen di liguey ñun jot bi ngeen di am da fay xat est-ce que da ngeen am le temps de satisfaire sen ay soxna tokop wallahi ñun suñuy soxna ñun ñep ñun suñuy kër bo xolé suñuy soxna ñun dañ leen di bolé ci benn kër bolé njabot gi muy benn ci benn kër man sama soxna yépp bokku benn kër koko dé racine ak rabax ñëmé man amul benn kër la leen bolé ñom ñep ñoy yëkëté ndo ñoy tégandoo ta amuñu benn problème musuma atta sama soxna man ma sha Allah musul am ci télé la nek sénégalais yi may déggulu ñëpp ak ma xam sama soxna yépp benn kër lolu sëriñ bi yalla moko def ci sëriñ ndax ñun ni dañu am batin ah batin yamul ak lenen xam nga serigne mom yalla may nako ci ay ñaan boole ay nit ñuy ben kon ñun mën nañ ko def sax ci yow Babacar mën nañ la ko ñaanal ñoo bo amone ay soxna juba wuñu dañ ci def ci ñabot gi don ben ñun gep ko am ay soxna lool timi da ngeen kay dañ koy def am nga xam tane am ay soxna mi juba wuñu seen biir seen ñabot juba wuñu ñabot ji surtout dañ leen ci ñaanal ak nga xam tane surtout Babacar dama ci message bi xam tane luma ci jox nga xam tane dañu dund ay injustice sax ba muy dugg amna ko envoyer message dima koy wax ni mom legui jafé injustice manam ñu xamanteni sen alalu baye sen baye dafa baye alal ju bari ci Mauritanie sen dañu nek ay nit nopp len tok ci alal ci te kenn du wax kenn du mirage kër gi kenn du ko tek ci yoon injustice bi dafa bari mais est-ce que yakaron ni lolu polygamy mo koy indi waaw polygamy dina ko am dana am ñu xamanteni wala goor ñi nga xamni ñom ñay am jafé yoyu ba ñuy dundu dañu géré wul won deug sen famille waaw xam nga rek lepp lo ci gis xam nga njabot dang ci ñaan pour njabot gi don ben nit borom keur gu nek war nga ñaan bo amé ay doom yi ndaw a ba age nga ñaan len ñi ben nga borom keur gi da ngay ñaan sa soxna djublu la sa njabot itim djubo don ben wa parce que bu jëk mag ñi daan def ni ci seen biir keur soxna ci sax bala bu ñu ci biir keur bi fekk na ñoom defaron luñu defar lepp lolo tuddu rotum guddi mag ñi dañu amul luñu daan def luñu nane rotum guddi légui nak xalé yi mom ci teliba ci car ba ci taxi ba sa soirée ba luñu gisante bëggante éducation yi mo bokatul bu jëk mag ñi dañu amul ay valeur dañu am luñu daan tanné ay soxna diko sét di bolé sen njabot ñi benn di ci def ñaan té légui boko dé xol kër yi xol yi andul doomi entre sœur loolu yépp dafa nek li xamanteni dafa bari da ngay gis nit ko am sœuram sax ñu ngi may sarantalé sœuram diko marabouté diko yobbu ci ay sëriñ ay jalousie kër gi kenn mënu am jamm da ngay gis kër ñëpp bokk mais kenn bëggul tok ci kër gi kon amna lu fa nek nañu ngir yalla nañu défaat xol yi ñu tapat xol yi niko mam abdou aziz dabax dan waxe ñu tapat xol yi ñu jubbo wat dan ben def ay ñaan ci kër yi nek ben njabot gi jubbo xewal yi mëna am mais kër gi xam tane kenn jubbo wul jamm du fa am mukk señ bi bima ñëwé Dakar 7 la da nga ni ma télévision watani dama kay sétane ma bëkk lool ci liggéey bi nga xamni yeen nga kay liggéey nga amna mo bo xam da nga ni ma sax sulu gañ ni soxlotul nga jox nu len ñu yobbu len waye man bayima fi rek ma tok mais tay ji nan ngay dundé tay ji ak tay ji so ñëwé ci réew Mauritanie nga tok ci ben plateau bo xamni da fay melna yaangi fi ga dëkk Sénégal waaw pour wone la rek Sénégal ak Mauritanie ben la ay pays frère lañ pays démocratie lañ pays jamm lañ jamm mo len lal waye comme ni ma la ko waxé rek man damay wax wa télévision al watania di wax wa Mauritanie fonk len Babacar ngeen téé ko néna li bo len ko mën tul té ngeen délol ñuko ñun soxla Sénégal soxla nañu ko melna mom ndax gis nañ ci mom ay valeur gis nañ ci mom ay potentiel té gis nañ ci mom ay compétence ak xel bu rafet bi xalaat bu rafet bi ak émission xeltu itim wax deug yalla émission bu am solo la ñun Sénégal ñun ñëpp dañ koy suivre ci net bi YouTube buñ fa duggé dañ koy suivre wax deug yalla ma sha Allah rabbi ñoo ngi lay ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Ahmed Bamba biñu def ci ñun liñu doon
yok sa martaba may la doli bir ak may la doli biti amin ya rabbal alamin rabah est ce amnu ko nek ci ligne bi su fekkene amnu ko fa nek ñu jël ko wa alaykum salam wa rahmatullah grand mère diar ñu ngi lay santé bu baakha baax di la ka delo ko baax wa ma sha Allah ñu ngi gërëm ci invité bu baax voilà donc yene ko bu allo yene ko mom allo wa ñu ngi lay deg waxal ñu ngi lay deg ñu ngi lay deg waxal wa mari ñoy ñi tege ci invité bi jërëjëf di ko ñaanal yalla neubatam yalla amin jërëjëf amin yalla limay diggé yalla ci yalla jappalé borom djibril ci barke seigne touba jërëjëf amin ya rabbal alamin amin kep ko am aaji jëm ci mom yalla ko yalla fa wallahi amin jërëjëf mbokk momu ci suggestion yi nga xamni def nako ñu koy gërëm diko sante bu baaxa ba di fatali rek ni mën ngeen ñu bokk ak ñun ci waxtaan wi defana ni sa xeyna lu ñuy déssé ci waxtaan wi baretul waye ñu jël ci ñen ci mbokk yi xëccu ci ligne bi ñu xam kenn su fekkene mi ci ligne bi ñu jël ko ba xam mom timit ka lan lay laacc kilifa gu bax yi assalamu alaykum allo assalamu alaykum alaykum salam waaw señ bi lan ngay laacc kilifa gi man de li ma koy laacc moy ku bëgg bayre ak lay dal pour sey yëngu ku bëgg bayre ak lay quoi voilà waaw koku dañ lay wax nga jema am ci jaaro bi nga xamanteni moy pour walu commerce bayre la mbolo lu lay indil ta daf lay ar ubi sa wursak moy jaaro bi ma woné waaw mais da fay and ak ay alcorane ay sangat ak ay muslay ak yépp dal xam nga bayre nga may ke nit nonu ta amul muslay worul waaw dañ lay mayale ay muslay ci kafa yalla légui ci numéro bobu nga woté rek si ngay woté après suko défé nga jokop mom waaw ginaa émission bi woté watal ci numéro bi waaw waaw su ko defé après da meuna jokk mo waaw ma len di ñaan rek pour ma ngi ñaan kep ki xamanteni mi gi saran émission bi meun nañu woowat ci numéro yoy bu ci woté inshallah rabbi dinañu jot ñogi nek fi la case bi nek fi ci wetu ambassade France la case voilà donc mu mel na kon defana ni mbir mi lerr na du ñuy ñew rek ci benen mbir mi nga xamné timit ke moy lo xamné aussi timit ke ñi doon kay joytu sa su nek suñuy wax dañuy wax ni leen evit leen nu ko xam dañu ci mëna gimmi dañu ci mëna tok waxtaan set ñun pour que lolu mëna safara wu mëna problème bi mëna régler wu yeen tay ji ngeen di ay porteur de voix ñi di leen déglu ñi di leen top alors tay ji so di dund tay ji ci situation yo xamné da ngay ñew gis ko xamné dañ kay togn baray ko liggey ke ba dotul jog soko defey gaay yi dem fu hopital ñi wax problème mu rein la ñi di wax problème mu nerf la ñi di wax problème mu nangam la fekk na dañ ke seuf liggey ke ba mu tok ben place tay ji yeen yi nga xamni yalla daf leen baxé ngeen di ci yëngu tuddu ci def est-ce que genre nit ñu mel non nek ci tay ji bari nañ ci réew mi ñu xamni tay ji duñu tok ben place rek seen lepp yakuna to liggey moko def est-ce que da ngeen ko meuna waaw ñaari aspect day ñew ndax kwan corte ngay wax ak ki xamantene dañ ko dem ba tagale xelam ki xamantene dañu dem ba nekkon ci barabu liggey kay wala demone ba am njabot wala nek ci liggey ñu dem ba xaptal ko nawtal ko bom ko genné ko dekk bi wala genné ko quartier bi wala genné ko liggey kay bi xelam dem ba andatul sagon lolu itim amna luñu ci yalla may ñu ci jappale askan bi amna ñu xamantene dañ leen corte seen yaram di genné ay pitch sen yaram di gëna ay tap sen yaram jekki bañ ñu paralyser wala ñu jekki daanu sen ay cër bañ sen gemmi def ni wala sen gemmi def nenen ñoñu ñëpp itim amna luñu ci yalla may dañ lañu jappalé ci alcorane ba lolu day voilà señ bi ñu ngi may def señ ci régie bi ni émission bi jexna tak ba tek na sax ndax té waxtu bi ndu mayon tek na alors sa message bu mujj lan ngay wax réewu Mauritanie dila baye kaddu gi limay jëk joxe moy conseil santé lay maye comme que ñu na ci réewmi itim fokk mo maye dara mais limay maye ñaar la bala ben moy ñi xamanteni dañu am tension des yeux ñoñu dama leen yërem ñu am tane dañu am glaucome wala ñu am cataract wala seen bëd yi gisatul lu terre à terre la leen di may nañu jël jar lu tollo ngëp baxal ko ci 1 litre d'eau
1 litre d'eau muy bitel evian bu mag bi 1 litre et demi sax lay def ñu baxal ko ci 1 litre d'eau yokkat ci ndox bu mu 1 litre et demi ñu presser ci ben citron diko nan matin midi soir buñ ci jëlé ñetti bouteille insha allah rabbi maye won nako dakar wa dakar yépp gis nañ ci résultat ñi ko may wo ci lolu bari na ben ngeubu jar bolé ko ben citron baxal ko ci 1 litre d'eau ci carton suñu borom képp ku sa beut lënd mom di nga gis ñetti bouteille nga ci nan ñetti bouteille nga ci nan koku dama ko maye gratuitement voilà ñoo ma ngi ci djéglu nak diko may borom tension des yeux borom cataract yi ñi am problème gis beut ci carton suñu borom ak fo meuna né ku sa mbokk am problème beut bo gisatul bu ko waxé inshallah rabbi serigne lamine barafal moko may wa mauritanie voilà serigne bi di la gërëm jërëjëf di la sante bu baaxa baax ci disponibilité bi ci woyex bi ci yaatu bi deugul. Di la ñaanal yalla bayil la ci kanamu askanu afrique la lay wax ngir ngay mën di jariñ jërëjëf mbokk téléspectateurs yi gaw leen gaw ngeen wutiko ndaxte comme nimu leen ko waxe yagu fi te ma ko fi indi nak uniquement ngir baxé ak mo waxtaan ak mom ndax damay gis yu bari te di dégg lu bari ma top ko di ko gëstu ndaxte limay wax ci télévision la nek top na ay wër yu wër di ko gëstu ba top ko ba dem setu ko ba waxtan ak mom ba inviter ko mu ñew fi tay ji uniquement ngir tay émission xeltu ma wax leen leen émission xeltu émission internationale la képp ko xamni bëgg nga jokk ak mom bëgg nga ko jot ci numéro yi nga xamni mom ngeen non doon woyé légui ci madame émission bi numéro yoyu ku ko ci wo da ka jot mom ci walu bopam ngeen dem fa nu mu gëne gaaw seen aajo faju ngeen jël ci jaaru yi muy jaaru bu xonxu bek bu bleu bi su ko defé lepp mëna faju problème mëna réglé wu jafé jafé yi mëna safaru di gërëm di sante bu baaxa baax Rabah Fall ci walu li nga xamni mo jëm ci walu son bi ki nga xamni mom moy Eli Cheikh di jëm ci walu li nga xamni mom moy lumière bi di gërëm Bertrand Kendem ci walu YouTube bi ki nga xamni mom moy Sade di ko gërëm bu baaxa baax ci lepp lo xamni Salek je veux dire Salek ci li nga xamni mom mo jëm ci walu diffusion bi di gërëm di sante l'infatigable l'incontournable le génie le meilleur ki nga xamni moy sang xeltu ki nga xamni mo taxaw téyé li nga xamni tay ji moy émission xeltu di racine won di ko ñaanal yalla guddal ko fanam wéral ci ram ndax ti ñun li rek mom lay dox fexé ba askan wi bekk fex ba jafé jafé yi nga xamni am ngeen ko ñu mën ko fexé ba lepp mën ci dox ba safara ko yalla def jamm ci biiru mi yalla muccel leen muccel digënu ci geejji xéewal wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh